assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi sant yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di ko kañ di ko màggal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Xaadimu Rasul di sant yàlla mi nu may ñu teewoon fi daaw teewaat fi ren di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu may ñu kàttan ak wér ba ñu teewee ko déwén insha allah barakati Xaadimu Rasul. tey jii ñëwaat nañ ci waxtaani koor yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy amal fii ci jumaay Tuuba di indi ay tomb yu wuute yoo xam ne dañ koy jagleel bokki jullit yi fi teew ak bokki jullit yi nga xam ne ñooy seetaan te duñu topp ci seen MKTV wala GMT ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu lëkkalool moo xam télévision yi la wala site internet yi wala rajo yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Xaadimu Rasul gépp. tey jii nag di sunu ñetteelu fan ci weeru koor atum 1447 ñu digoon leen ko démb ci tomb bi ñu war a waxtaane tey mu bokk ci tomb yi ëpp solo ci yi ñuy war a waxtaane ci kooruk ren gi ci ëpp solo. tey xasida lañu war a waxtaane xasida yi nga xam ne moomeelu Mawlana Cheikhul Xadim nga xam ne suñ jagoom la di suñu tawfeex di suñu xéewal ñu di ko jëfandikoo waxtu wu nekk di ci taatan di ci dagaan saa su nekk xër ci lool te loolu nag tax na ñu tànn tomb boo xam ne dañ koy tuddee aadaabu tahaamul maha xasaayidil xadibiya maanaam teggin yi nga xam ne moo war ci ñu war koo làmboo ci bu ñuy jëfandikoo xasiida yi ci fànn yu nekk ci fànn gu nekk maanaam loolu daal mooy tënk li ñu war a waxtaane tey tax na nag ñu tànn koo xam ne jàpp naa ne su ko waxtaanee danañ ci am lu kawe njort bu baax a baax ndax yàgg na koo def nit ñi di ci jariñu waxtu wu nekk rawatina jamono jii nga xam ne ndaw yépp dëgmal nañ xasida kooku mooy kan Sëriñ Afiya Ahmad Ñang di boroom xam-xam bu mag di gëstukat rawatina ci yoon wi ak njàngaleem sëriñ bi bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawee bayaan bi fii ci jumaa ji jàpp naa ne suñ ne Sëriñ Afiya Ahmad Ñang rek ñépp xam nañ ko bu baax a baax a baax. waxtaan wi nag tënkal nañu ko ci ñetti tomb bu njëkk bi mooy teggin yi nga xam ne moom la taalibe bi wala jullit bi bëgg a jariñu ci xasida rek teggin yi mu war a jëfandikoo ci moom gi nga xam ne am na ko xasida am gi mu am xasida te denc ko rek teggin yim ci war a sàmmonteel ci am gi mu ko am ak denc gi. ñaareel bi mooy teggin yi nga xam ne war na ko sàmmonte ci jëfandikoo gi yan teggin yoo war a làmboo buy jëfandikoo xasida. ñetteel bi nag mooy teggin yi mu war a làmbool ci bind gi ak tesaare bind xasida ak di ko móol di ko tesaare nit ñi di ko jariñoo nan lañu war a def yan teggin lañu war a làmbool buñ koy bind ak buñ koy tesaare. li ci des mooy ay laabiire yoo xam ne dana ko mottalee waxtaan wi jàpp naa ne li ñu def rek mooy njëkkanteeg waxtu wi jox ko kàddu gi mu jublu ci waxtaan wi su ko defee ñu bokk déglu ko sëriñ bismillah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin
wa ala alihi wa ashaabihi altayibiin altaahiriin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu may nu ci kattan ak man ak tal ak pas-pas bañ joxe ko nit ñu ko digalee, tañ nangul nu ko, tañ yàgg ko teewe at yu bare bare bare. di nuyu bu baax ak ziyaar al cheikh al xalifatul akram cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ko ci sunu kanam lu yàgg lool, naal yi mu sumb di ko liggéeyal lislaam ci toolub sëriñ bi, mu yeggale ko te ñu ànd ko moom ci na mu gën a rafete. di nuyu waa daairatu muqaddamatul xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso al imam, di rafetlu seen taxawaay ak seenu liggéey ci béréb bu sell bii ñu nekk. di ñaan suñu boroom gën dina dëgëral te nangu seen bu liggéey. ginnaaw loolu nag ni ñu ko waxee, ni ko sëriñ Abdul Ahad waxee, tomb bi ñuy waxtaane mooy teggin yi ñu war a amee bu ñuy jëfandikoo xasida yi sëriñ Tuubaa yi radiyallahu taala anhu wa ardaa. wax na ko, séddale nañ ko ci ay tomb, ab ubbi ak ñetti tomb yu aju ci waxtaan wi. waxoon na ko, fuñ ci toll danañ ko tudd insha allah. li jëkkanteeg waxtu wi, ci ubbite gi dañuy wax ne teggiin mooy defiin wu rafet wi ñu war a defe lépp lu ñu war a def. lépp loo war a def rek nga def ko defiin wa gën a rafet wañ santaane ku ko defee noona, sàmmonte ca la nga ca war a sàmmonteel. loolu mooy teggiin. teggiin nag dafa am solo lool, ndax mooy tax li ngay def nga mën caa jariñu. lépp looy def ci lu baax boo ca bëggee am njariñ, loolu tey walla loolu ëllëg, da nga cay sàmmonteeg teggiin yaa nga ca war a sàmmonteel. moo tax sëriñ bi di wax ne iz kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. képp koo xam ne yaa ngi jëf ju baax te sàmmonte woo ca ak teggin ya nga ca war a sàmmonteel, la nga cay wut doo ko am njariñ la nga te itam doo ca jariñu ga nga ci bëggoon a jariñu. kon am na solo lool, ndax loolu xam ne mooy tax nga am li nga bëgg te mooy tax it nga mën koo jariñoo. loola kon am na solo. teggin itam dafa bokk ci liy tax sunu boroom nangu jëf ju baax. kuy jëf-jëf ju baax dafa am ay sart yu ca war a daje ngir ñu am ci yaakaar ni suñu boroom dina ko nangu. sàmmonte ca ki teggin daf caa bokk. teggin mooy tax nit jariñu, mooy tax nit am tuyaaba ci jëf ju baax ji muy def, payug yàlla. ngir nga am payug yàlla ci li ngay def da nga cay sàmmonteeg ay teggin. sëriñ baa ngi wax ne jëf sàmmonte ak xam-xam, maanaam nga teg ko ci xam-xam. li ngay def nga teg ko ci xam na nga ko war a defee te defe ko noona, mooy tax jëf ja wér, mooy tax mu jub. waaye sàmmonte ak ay teggin nag mooy tax nga am ca payug yàlla.
wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa thawaabi. kon loolu rek buñ ko xamee danañu xam solo si nga xam ne teggin am na ko ba lépp lu ñuy def ñu jéem a xam yan teggin lañ ca war a sàmmonteel te buñ ko xamee ñu sàmmonte ko ca. tombub ñaareel bi ci biir ubbite bi mooy xamle lan mooy xasida yi sëriñ bi ak san solo la am ak ban wàccuwaay la am ci tënk nag. xasaayit yooyu sëriñ bi dafa dugg ci biir ab xaaj la ci biir mbindam. sëriñ bi suñu boroom dafa dogal mu bokk ci nit yàlla yi nga xam ne dañoo bind ni nga xamee ne yonent yi am na ci ñoom ñuy wàcce ci ñoom ay téere, am ñoo xam wàcce wuñ ko ci ñoom. nit yàlla yi am na ci ñoo xam dañoo bind ci seen xalima wax ak jullit yi ak seeni ñoñ. am ñoo xam ne binduñu, dañuy sukkandiku ci mbindum ña leen jiitu woon mbaa ñu jamonante ñoom. moom comme dafa bind te mbind mi dem dayoo, yaatuwaay bi ak solo si ak njariñ li foo ko takk wees na ko. mbindam moom mépp nag mooy dafa bokk ci liggéeyam bi gën a ràññiku. xasiida nag daa bokk ci biir mbind moomu. mbindum sëriñ bi ñetti xaaj lañ koy mën nañ ko séddale ñetti xaaj. lu mu bind loo xam ne da ko bind di ci jàngale diine, ak lu mu bind di ci déeyaaleeg boroomam ak di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom, ak lu mu bind di ci jokkalante di ci dénk jullit yi wala mu cay jokkalante ñoom ay wax wala mu cay tontu ay laaj. mooy kon al muallafatu taalimiya wal munaajaat wal amdaax wal salawaat wal murasalaat wal fatawa yépp daa moo mbindum sëriñ bi la. bu ñu xoolee ci waxin wi sëriñ bi buy bind ni muy waxe dañ koy séddale ñaari xaaj, lu muy way mbaa mu di ko wesar. lu ñu way nag la ñuy tuddee xasida, su matee fukki bayit ak ñaar jëm kaw rek ñu tudde ko xasida. kon xasida mooy ay wax ju ñu way. safaan lim jàkkaar lool mooy wesar, mooy wax ju ñu wayut. kon sëñ bi aj mbindam ñaari xaaj la, lii da koo way, lii da koo wesar. li mu waxtaan wii nag bu ñu waxee ne xasiday sëriñ bi te mooy li mu way da ciy duggaal li mu wesar te mu jëm ci fànn gi ñuy waxtaane da ciy duggaale. waxtaanu bi xasida yi ko tax a jóg yi ñu bëgg a waxtaane tey jii waxtaanu ci mbind mépp la jëm, waaye fi mu gën a jëm tey mooy li sëriñ bi bind di ci deeyaale boroomam, di ko ci wéetal, di ko ci jégglu, di ko ci ñaan, di ko ci bàkk, di ko ci sant, di ko ci màggal, di ko ci jaamu. loolu ak li nga xam ne ko bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa muy julli ci moom. xaaj boobu ci mbindum sëñ bi loolu la ñuy tuddee xasiida. waaye li mu bind itam jëm ci loolu nag tañ wesar koy day duggaale ci biir wax ji. am na lu sëñ bind loo xam du ay way ay wesar la, waaye da ci déeyaale ak boroomam, am ci loolu da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci loo xam da ciy julli ci moom te mu nekk wesar. loolu day duggaale ci biir wax ji ñuy wax ci baatu xasida, loolu dañ koy duggalaale donte loola du ay xasida. mu nekk nag lu am solo lool moom xasida. li ko tax a am solo li ci jëkk mooy jeexit ji bàyyi ko ci sëriñ bi, jeexit ji gën a rëy
jeexit yi gën a rëy te gën a sell te gën a màgg te bàyyi ko ci sëriñ bi ñu di ko jariñoo mooy mbindam mii, ndax mbind mee moo bàyyi ko ci jëmm ji mu wax ko mbaa mu bind ko, mu jóge ci moom, dara raxu ko. Bu fekkee nettalee nañ ko sottee nañ ko na mu ko bindee wala ñu nettalee ko na mu ko waxee, mooy la jógee ci jëmmam te jaarul fenn, dara raxu ca. kon mooy jeexit yi gën a mag ci jeexit yi ñu bàyyee ñu di ko jariñoo. kon loolu nekk na lu am solo. mu am solo lool ndax dafa am solo buñ ko xoolee ci wetu xam-xam. ci wetu xam-xam buñ ko seetee day am solo lool, ndax dafa làmboo xam-xam bu bari lool te yaatu, buy xamal nit ki boroomam, di ko jàngal diineem, di ko jàngal ni muy dunde ci àdduna dundin wu koy tax a texe. kon dafa làmboo xam-xam bu bari lool ba tax ne képp kuy gëstu xam-xam mbindum sëriñ bi amal na la solo. waaye day xamle sëriñ bi ci jëmmam. boo bëggee xam jëmmi sëriñ bi ci boppam mooy kan ci li ci xel mën a xam, dellool ci mbindam dana la ca xamal lu baree bari loo mën a jàpp. kon mbind mi dalay xamal sëriñ bi. mbind mi itam dalay xamal am njàngaleem ci diine, ni mu déggee diine dala koy xamal, aw yoonam dala koy xamal. lii lépp danga koy mën a xame ci mbind mi bu dee ci wàllu xam-xam rek da ci am solo lool. waaye mu am solo lool ci wàllu waxiin wu rafet, li ñuy tuddee adab. dafa am qiima adabiya, ni mu amee qiima ilmiya noonu la amee qiima adabiya. adab mooy wax ju rafet lool joo xam ne day jàpp ab xol, day dugg ci xol di ko jàpp, di leeral am xel, di ba kiy wax la mu bëgg a wax nit ki mu leer ci boppam, leer naññi, leer yi woo xam ne du am benn sikki sàkka. loolu mooy adab, waxin wu rafet. kon loolu boo bëggee rek gis wax ju rafet lool joo xam ne boo ko déggee mbaa nga jàng ko mu dugg ci sab xol, leeral sam xel, ubbi ko, xamal la nga war a xam ci anam gu mat sëkk. googu wet ñiy gëstu ci fànnuk adab da leen amal solo lool. waaye dafa am solo ci fànnuk baatin, maanaam ci wàllu ruux. koo xam da ngaa bëgg a not, da ngaa bëgg a defaru, ku bëgg a not sa bakkan, baa nga sellal sa ruux, baa nga dox jëm ci sa boroom, baa nga bëgg am leeru xol, baa nga bëgg am baatin. xasida yi da ci am solo lool, dala ci jàppale, di la ci dimbale. kon dafa am qiima ruuxiya. kon yii yépp bu ñu ko boolee dañuy xam ne am solo gi foo ko takk wees na ko. waaye la gën a rëy loolu lépp nag mooy dafa nekk wax ju màgg fa sunu boroom, nga xam ne lu dul alquran ak xadis moo la gën a màgg. wax ju dul alquran du xadis, waxi sëriñ bii, mbindum sëriñ moo la gën a màgg. te loolu moom moo ñu ko waxal boppam, te du waxe bakkan. liya'lami naaziru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. nee na képp koo xam yaa ngi xool sama mbind, xamal ne sama mbind mi moo gënal yàlla mépp mbind mu ñuy bind bu dul alquran du xadis. mbind la moo xam ne bu ko daa bind arash day jaayu, malaaka yee di sabbaal, di jungaamu. nga xam ne ni mbind mi siiwee ci kaw suuf, nit ñi di ko jokkalante di ko jànge, noonu la siiwee ci asamaan ci diggante arash kursi yu, malaaka ya fa nekk di ko jàng, di ko jokkalante. loolu bu mu jaaxal kenn. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett na ci xadis qudsi mu ne yàlla nee na man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in a'la fi mala'in xayrin minhu.
ku ma tudd ci weetaay ci sama diggante ak moom ku ma ca fàttaliku ma fàttaliku ko ci sama diggante ak moom waaye ku ma fàttaliku ci biir mbooloo ma fàttaliku ko ci mbooloo mu gën ma fàttalikoo kon ku fàttaliku yàlla ci kaw suuf mu fàttaliku ko ci biir mbooloo ma ne ci kaw suuf yàlla fàttaliku la ca mbooloo ma ne ca asamaan muy almalo ala kon bu ñu ne xasida yi waa malo ala dañ koy jàng di ko kii loolu du kiimaan goo xam ne dañuy jàpp ne lu mënta nekk la dafa dëppoog li ñu xam ci diine mu leer naññi mu nekk loo xam ne dafa bari ay njariñ lool loo xam ne lu nit bëgg rek ci aajo yi tey ak ëllëg mën na caa fajoo ku bëgg am wér-gi-yaram am na xasida yoo xam boo ko jàngee ci barkeb xasida yi da nga ko ci am ku bëgg kaaraange ak mucc am na yooyu boo ko ci jàngee da nga ko am ku bëgg a am aajo ju yitteel rek ju faju am na yooyu boo ko jàngee mu faju ku bëgg a jege sa boroom dox jëm ci moom yegg ca boo ko jàngee dana la wommat teg la ci yoon ba yóbbu la ci sa boroom kon solo si daal foo ko takk wees na ko ci anam boo ko seete bu ko defee nag xolu waxtaan bi kon mooy teggiin yi ñu war a sàmmonteel ci jëfandikoo ko ñu def ko ñetti xaaj bi ci jëkk mooy teggiini am ko di ci jëfandiku am ko di ko jëfandiku mbokk ci sag moomeel loolu dafa laaj ay teggin ndax wax ju màgge ni xasiida ku am ay téereem war nga xam ne am nga gànjar bu am solo lool goo war a fonk ñoŋal ko wormaal ko màggal ko kon ku ko am ku nekk war nga koo fonk di ko fabe ñaari loxo di tudd yàlla boo koy fab di ko denc ca barab ya gën a sell te gën a laab te gën a ñoŋ te nga gën koo fonk te lenn luy ak doyadal mbaa ak sobental mbaa ak xeebeel bul ko ca jëme bul tëddit di ko gégenoo bul tàllal ay tànk di ci jëme bu ko teg ci suuf bul fab dara di teg ci kawam na nga ko jox daal war bu ñu mat sëkk joo xam ne dañuy xam ne lii nga am nii loo fonk la loo wormaal la loo màggal la ndax wa man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi kon loolu moom mën nañu ko tënk foofu rek ku am xasida ku ne daal war nga koo fonk di ko wormaal di ko màggal di ko teral di ko teg ci barab yu ñoŋ yu laab yu kawe yoo fonk te boo ko jëfandiku itam nga jàpp ne lu am solo nga yor nga wormaal ko ci yor ga nga ko yor ak jëfandiku nga ciy jëfandiku tombub ñaareel bi mooy tombub njàng mi foofu dafa am ñetti xaaj am na teggin yoo xam daa jëm ci jëmmi kiy jàng ci waxtu wa muy jàng am teggin yoo xam ci jëmmi njàng mi la aju am teggin yoo xam ne ci jëmmi kiy jàng la aju waaye tënkuñ ko ci waxtu wa muy jàng waxtu wa muy jàng ba mu jàngut yépp teggin yooyu daa war a ànd ak moom teggin yi aju ci jëmmi kiy jàng ci waxtu yi muy jàng mooy li gën su ko mënee mooy xasida bu koy jàng na ko wutal waxtu ak barab boo xam bu waxtu sàngam jotee ci lay jàng xasida bu ko defee bu koy jàng mu ne ci barab sàngam toog fa jàng ko ba mu sotti dagg yitteem doon def yépp def ko mu yitteem jublu ca ba noppi ca door a dem ci yeneen yitte loolu mooy bi ci njëkk kon mooy na ko wutal barab ak waxtu wu mu koy jàngee su fekkee mën na loolu bu demee ba di ko jàng moom ci boppam na nekk nit na laabug toj moo xam toj mu mag la moo xam toj mu ndaw la ak laabug sobe na yaramam laab ay yéreem laab barab bi muy toog di ko jàng itam na laab
na sol yére yu yiw te rafet su mënee rafet waaj daal xam ne day déyaleeg boroomam ci wax ju màgg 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 bu ko defee mu toog jublu xibla toogee ni muy jullee ferenglaayu mbaa mu bank ay tànkam ni kuy julli ni kuy toog di ci ni ki kuy toog di taaya mbaa muy toog ci diggante ñaari sujjóot yi kon na toog toog yi nu jekk daal bu dee jàng na xeeñ xet gu neex ndax jàng xasida ci biir tudd yàlla la bokk te tudd yàlla teggin yi di caa bokk na ngay xeeñ xet gu neex ndax kiy jàng kiy tudd yàlla ma fam nekk bu fa nekkutoon ak i nit it na jàpp ne mu ngi fa nekk ki malaaka kon ak i jinne yu gëm yàlla te xet gu neex ñooñu dañ ko bëgg mooy sëñ bi wax naan waxudda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri tayyiba raihatin is la taxlu majalisu zikri isa ma tajlu anil malaaikati bi istimaai wa muminil jinni ala ijmaai kon loolu ci jëmmi nit ki la aju kon yooyu ay teggin yoo xam ne nit ki ci jëmmi nit ki la aju ci waxtu nga xamee ne day jàng teggin yi aju ci njàng mi nag bi ci njëkk mooy njàng mi na wér na njàng mi wér bu mu yàq xaraf yi bu mu soppi ay maska bu mu soppi maanaa na ko jànge na ko boroom binde mu jànge ko noonu mu nekk njàng mu wér ndax kiy jàng day nettali te boo yàqee rek wax nga yaa ngi waxal ki ngay nettali yaa ngi koy waxal lu mu waxut te léeg-léeg yàq day indi lu doy waar léegi day indi safaanub la ka doon wax bëggoon a wax ñu ngi wax ne ci jamonoy sëriñ bi am na ku doon jàng genn xasida goo xam ne da cay jàng ba am baat boo xam ne daal dañ ko war a sàdda midaadi wa aqlaami liman zaxsaha al yamma kama zaxsaha sheytaana wal jahl wal gamma mahallaahu an alqa azan xalqu xamma maasi baaxi an wa an xidmati ramma ba wax na wa an xidmati wa man maasiya ba bi lazi xidmati ramma mu dem mu dindi sàdda ga boo dindee sàdda gi sànni lay firi sànni boo ko sàddaa yéwénal lay firi sëriñ bi wax ne man sama liggéey yàlla da ko yéwénal kay yàq indi safaanub loolu waaw gis nga bonu jàng ma waxe bu naafi bismillaahi yan mooluhaayi bila manaahi walante hamdan rabbi xayri mu rabbi qadram qalbi bi liqtidaai fi ne boo laam alif googu boo maasan ci kaw rek mu daal doon safaan bu lañu bëggoon a wax kon soppi maska wala nga yàq aw araf day wëlbati wax ji jëmale ko fu bokkut fam jëmoon moo tax kuy jàng xasiida danga war a góorgóorlu bu baax a baax ci li ngay jàng na nekk lu wér na njàng mi wér su wéree na nga sàmmonteeg maxaarijul xuruuf sa kem kàttan maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay dégg di xam yow di mën a xam li ngay wax lu mu doon ki lay déglu moom balaa mën a xam li ngay wax bu dee koo xam ne arab la dégg balaa mën a xam li ngay wax da ngay wax ba da ngay wax waxin yi ci na nga ko war a waxee arafu na nga génne ko fa mu war a jógee kon ngay sàmmanteeg maxaarijul xuruuf mooy tax ki lay déglu mën a jariñu ci li ngay jàng di xam li nga xam ne ki boroom wax ji moom lay wax waaye bokk na ci teggi yi ñu war a sàmmanteel ci njàng mi bu dee kuy yëkkati na nekk koo xam ne baatam neex na borom baat bu naqari moom bu dee jàng xasida da ko war a yalu durus jàng mu yam ci boppam daal
waaye kay yëkkati ñi di ko déglu moom baatam dafa war a neex, bokk na ci teggin. ba ca toppaat mooy bu mu xumb ba ëpp, bu baat bi yëkkatiku ba mel ni ko yuuxu, ne jàng ca kaw rek njàng moo xam ne ñi koy déglu danañ ko mën a dégg te du leen fitnaal, doo mel ni ku yuuxu. loolu tam ci teggin yi la bokk. bokk na ci bu dee ku yëkkati ba tey, ñi yëkkati ñoo ëpp ci li ñuy def safaan bi, mooy bu mu wax ay baat yu bokkut ci li ñu bind. booy jàngal xasida rek sa waxi bopp bu ko ci dugal. jàng xasida lu ne nga waxaale ko ci biir wax ci biir xasida yi, di waxal di ci dugal lu ca bokkut. loolu mi ngi mel ne rek ñu jox la ndox mu sell, nga fab leneen lu bokkut ak ndox ma sotti ko ca. da ngay daal di soppi la nga doon jëfandikoo, lam la waroon a jariñ dootu la ko jariñ ndax yaa ko rax. mooy sëñ bi wax naan wa udda ixlaasal fata bi tasfiya adkaarihi min kulli shabin fadriya. kuy tudd yàlla maa nga jàng xasida maa nga jàng alquran, dangaa war a jàng rek liñ bind, te luy sa waxi bopp bu ko ci dugal, bu ci dugal benn baat bu ca bokkut. loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne ki yëkkati war na ko sàmmoonteel. bokk na ci buy jàng xasida na ko tàmbalee fam tàmbalee ca bopp ba ba ca njeexte la lépp, tàmbalee ko ca bopp ba fa mu yem mu jàng ko. bu mu ko juqati tàmbalee ko ca digg ba mbaa ca cat la. bu mu tàmbalee jàng ak xasida àggul mu da ko dagg di dem ci geneen xasida. loolu tam bokk na ci teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmoonteel. kon lii ay teggin la yoo xam ne ñi yëkkati war nañ koy sàmmoonteel. bokk na ci itam nag kii yëkkati moo kii durus ñoom ñaar ñépp ci am, ku ci doo comme ci man doon na ko bu jàng xasida ku jàng te jëmm yàlla tax, na ko jàng ngir yàlla. wa an yurida wajha zil jalali faqat bila riyan wa naylil maali. bu mu ko jàng ngir bëgg a siiw wala baatam bu neex bu bëgg ñu naw ko wala ñu yéem ko wala alal jum ci bëgg a amee wala daraja wala leneen. na ko jàng ngir jëmm yàlla rek. waaw bu ko yàlla na mee mën na ca am yooyu te du ko ci jublu, waaye na ko jàng daal ngir jëmmi yàlla. loolu ay teggin la yoo xam dafa aju ci jëmmi njàng mi. mu am ay teggin yoo xam ne nag ci jëmmi kiy jàng la aju, ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut yépp. bi ci njëkk mooy balaa nit ittewoo njàngum xasida ca nab bi na njëkk a jàng ay farataam. di sëriñ bi bind di ko jàngal diine, di sëriñ bi bind di la ci jàngal sa diine, moo ñoom tasawur sixaar, jawharu nafis, naa ci xadaayil xaaj, tasawuri subbaan, masaalikul jinaan, magaaliqu niiraan, mawaahibul quddus. yooyu nga xam day jàngal tawxiid, di la jàngal fiq, di la jàngal tasawuf. njëkk la jàng yooyu ba xam sa boroom wéetal ko, xam say farata ak say sunna, li yàlla araamal ci yow ak li ñu lay tere lépp nga xam ko. da nga njëkkee loolu ba noppi, da nga njëkkee loolu ba noppi. boo ko xamee it nga tënku ca nag di góor di la wéetal sa boroom, di jëfe say farata ak say sunna, di góorgóorlu ci li ñu sopp, moytu yu xaraam, di góorgóorlu ci li nga xam ne di bàyyi li nga xam ne ñu ko sib. maanaam nga nekk ku tënku daal ci njub. ginnaaw boo jàngee ba xam sa diine nga góorgóorlu ci di ko jëfe. na nga njëkkee loolu moom bala ngay tàmbalee nam ci xas njëkkee loolu. xasida jàng xasida yi daa bokk ci naafile yi, nawaafilul xayri, maanaam li nit kiy def di ko jaamoo yàlla ngir jege boroomam daf cee bokk. kon lu am solo la. waa moo tax nag kon bu ciy jublu na bu fekkee ne nekk na ku xamal boppam ni mu ko war a jëfandikoo, ku xamal boppam li mu war a jàng, yam war a jàng ak na mu ko war a jàngee ak ci aju yépp nga xam daal man xam na yoon, mën naa teg boppam ci yoon. ku mën a teg boppam ci yoon bu ko doonee na tege ca yoon wa te dem.
bu dee koo xam ne nag mënta teg boppam ci yoon bu nammee jàng xasida na wut ku ko teg ci yoon ndax xasida itam du rek da ngay jekki-jekki rek jël téere bu la neex di jàng na mu la neexe daa am aw yoon xasida yi ay xeet la te yow mi koy jàng am na yoo war a jàng am yoo xam ne waroo koo jàng daa am xasida ñu war a jàng ak yoo xam ne boroom xasida santaani wul ko jàng kon xàmmee ko ba xam ya nga war a jàng ak ya nga war ci jàng di jàng ya nga war a jàng ya nga war ci jàng nga bàyyi ko loolu ak xam la laaj boo ko xamul sa bopp war ngaa wut ku ko xam mu teg la ci wow yoon am na ci yoo xam ne dañ ci déyaale rek boroomam am ci yoo xam ne da ciy tagg yonent bi am ci yoo xam ne ci sallallahu alayhi wa sallam am yoo xam ne julli ci moom te yow mi jàng yépp nga war di leen lu nekk danga caa war di laal kon xasida yi nga war a jàng dafa war a làmboo munaajaat yi mooy yi ñuy déyaale boroomam làmboo yi ñuy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo yi muy jullee ci moom te loolu lépp boo xamul mën ngaa bañ a xam ya nga war a dajale ba di ko jàng di ko saxoo kon dafa laaj aw yoon woo xam ne woo war a xam la kon faaw bu dee koo xam ne xamut mënta teg boppam ci yoon daa war a wut ku ko teg ci yoon loolu kon bokk na ci teggin yi nga xam ne moom kii jàng xasida yi war na ko sàmmonteel ba ca toppaat bu mu ko def ab liggéey bu mu ko def mu di liggéeyam boo xam ne la muy dunde ca la ko yaakaare jàng xasida moo tudd yàlla ak jàng alquran ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla kenn du ko wute wërsëg kon bu mu ko def ab liggéeyam boo xam ne ca lay fàggoo wërsëgam na koy jaamoo yàlla te bu mu ko def ab liggéeyam ba ca toppaat bu mu ko def muy liggéey bi mu bëgg a liggéeyale sëriñ bi bi mu ko bëgg a liggéeyale bu mu ne rek man maa ngi jàng xasida maa ngi liggéeyee sëriñ bi léegi kon du ma ko ñaqal du ma ko defal leneen nga xam yow doo ñaq doo ñuqi dangaa doyloo rek sa njàngum xasida loolu bu ko def ndax ak jaamu yàlla maanaam njàngum alxuraan baa xasida bu fekkee sëriñ bi digalu la ne la defal ma ko soo ko defee liggéeyaloo ko da ngay jaamu sa borom bu la nee nag jàngal ma xasida sàngam wala ma jàngal ma nangam ci alxuraan nga di ko jàngal yaa ngi koy liggéeyal waaye bu dee nag sa coobare bopp yaa jóg di jàng alxuraan baa yaa jóg di jàng say xasida yow da ngay jaamu sa borom liggéeyaloo sëriñ bi aha kay liggéeyoo ko ci anam ndax moom mi bind xasida yi yow loo def ci lu baax loo ci jàng rek moom dana ma ngay jot ca tuyaaba ja ma ngi cay jot ndax moo la ko tax a am tuyaaba ja ngay am yow moo la ko tax am ba xam ne loo ci am moom moo la ciy ëppale mbaa dana ci am tol noona kon mën ngaa wax ne yaa ngi ko ci liggéeyal waaye bul loolu aw lay rek lay doon bokkut ak xidma dëgg-dëgg xidma daal da ngay jëf ci say cër luy jariñ sëriñ bi ci àdduna ji ñu ne dëkkam bii daa am nu mu bëggoon mu mel ko te melagu ko am na loo mën a def yow ba dëkk bi mel ne ku sëriñ bëggee defal loola njabootam bii am nañu lu yittewoo loo xam ne sëriñ bi nekkoon taxawal defal leen ko soo ko mënee taxawal leen ca yoonam bii am na liggéey bu ci war taalibeem yi am na liggéey bu ci war diine ji am na liggéey bu ci war liggéey boobu ngay def di ko ñaq di ko def loolu mooy xidma bokkut ak jaamu yàlla kon bu ko jàppee muy sa xidma ba yow doo dem bu ñu wootee liggéey doo dem bu ñu laajee addee doo joxe ndax jàpp na rek yow yaa ngi ci xasida yi loolu itam bu ko def loolu bokkul ci tegeen ba ca toppaat mooy bu mu la tee am kilifa bul dégg ñu ne xasida yi day yeggale ci yàlla te dëgg la wasu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaaka ma arna nga daal ni man jàpp naa ci xasida yi du ma amul sëriñ du ma am kilifa léegi loolu bu ko def bu mu la tee am kilifa
jàng xasida yi itam jàmbaare ci bu mu tax nga jàpp ne yow am nga daraja ju kawe kawe joo xam ne sute nga ko nit ñi ba tax na nit ñi am na fu ñu la war a teg dañ la war a màggal wala dañ la war a wormaal wala dañu war a sukkal ak raamal wala dañu war a jox addiya wala boo toogee ci jotaay bi ñëpp dañoo war a jóg bu tax daal nga gis sa bopp jàpp ne am nga wàccuwaay bu féete kaw bi nga xam ne moom la nit ñi am ndax yow yaa ngi jàng xasida yi dëgg la am nga ko boo sellalee waaye bul yëg ne am nga ko nag kon yii ay bu mu la tax a bàyyi say warteef waxuma yooyu diine de waaye sa warteef fi àdduna bu mu la ko tax a bàyyi bu mu la tax a bàyyi liggéey ba nga daa liggéey bu mu la tax a bàyyi njàng ma nga daa jàng léeg-léeg nga gis koo xam ne day soobu ci xasida yi ba yàgg liggéey ba mu doon def mu far ko baax am ñoo xam dañuy dem ba yàgg njàng bañ doon def mu far ko dagg ngir ne ñoom ña nga ca xasida ya loolu bokkut ak anam gi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane te mag ñi daa ko defee noonu waaw kon daal yii ay teggin la yooyu dafa aju ci ki jàng xasida ci waxtu wa muy jàng ak waxtu wa mu jàngut muy yoo xam ne ay ndëgg sërëx la yoo xam ne seytaane ñaare moo koy tegal nit ñi ngir wàccee leen yoon wu ñu waroon a jaar ngir yóbbu leen feneen fu bokkut ak fa ñu waroon a dem kon daal xëy na mën nañoo tomb boobu mën nañ cee tënk loolu tomb bi ci toppaat mooy tomb bind xasida yi ak tasaare ko foofu nag fu jar a taxaw la moom li ñu war a njëkk a xam mooy xasida yi daa am boroom dafa am boroom alali jàmbur kenn du jekki-jekki rek ne ca sëbax di ca jëfandiku nu mu la neexe danga war yëfi jàmbur boo cay dugg danga caa war a am ndigalul boroom kon képp koo xam ne yaa ngi bindi xasida di ko bëgg a tasaare bala nga caa dugg war nga caa am ndigal ñaari ndigal yu bokkut ndigal lu njëkk li mooy lii moomeelu jàmbur la am na ko yor baatu moomeel gi ki fi nekkal sëriñ bi tooge ab jotaayam di kilifa ñépp balaa kenn bindi xasida di ko móol ak a tasaare danga war a am ndigalam ndax yëfi sëriñ bi la te moo fi nekkal sëriñ bi kon daa war a digle ne alal li sëriñ bi jox naa ndigal di sàngam na ci def nangam ak nangam waaye jékki-jékki rek seet xasida gu la neex nga bindulu ko daal di koy móol di tasaare te amoo ci ndigal loolu ak tooñ la ndax boo ca jalgatee rek boo laaju ndigal mën nga caa jalgate te boo jalgate moo la yóbbu ci tooñ ñun daanañu seetlu ne ca jamono yi ci ca ginnaaw jamono Cheikh Mouhamadou Fadil daanañ gis xasida yi ñu daan móol ñu naan tubia bi isnin min al xalifati al cheikh al xaaj Mouhamadul Fadil daanañ gis ñu koy bind ci xasida yi ndax xasida gi ñu ko móol ci ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi loolu daanañ ko gis jamono Sëriñ Fallu jamono Cheikh Abdou Lahad daanañ gis ñu cay def ab tampon boo xam ne dañ naan al mas'ul an nashri muallafat cheikh al xadim Moustapha Abdourahmane Lo waaw tampon boo xam ne loolu lañ ciy bind ne téere bi ki ko mool am na ci ndigalul ki ñu jox ndigal ci muy saytu taalifi Sëriñ Tuubaa yi te kilifa yoon wi jox ko ko waaye loolu lépp gisatuñ ko léegi gisatuñ loolu xasida yi dañuy gis rek waa ji ku mu neex na nga bind ku mu neex nga mool te duñu gis benn firnde buy wane ne kii li muy def am na ci ndigal ndigal loolu nag daa war a jiitu daa war a am ndigal balay bind ko mool ak tasaa da cee war a am ndigal ndax moomeelu jàmbur la te ku jëfandiku ci moomeelu nit da nga koy tàggu bi ñaari mooy daa war a am ndigalul sëriñ bi ci boppam sëriñ bu mag bi moom mi moom bind mi daa am bind yum ne yii bu ko kenn laal bu ko kenn sotti di ko jàng mbaa nga di ko tasaare lañuy wax maalam yajuz ibrazuha
am na ci xasida loo xam ne dañ ko noonu lañu ko tuddee maalam yajuz ibrazuha loo xam ne kenn waru koo génne. sëriñ bi moo seddaleel boppam mbindam ñetti xaaj. lam bind ba mu demagul ci tukki bi géej gi ak lim bind ba mu demee ci géej gi ba ni mu ñibbisee ba mat fukki at maanaam tàmbalee jay sasin ba jak sasin junneeg ñetti téeméer rek fukk ak ñett mooy at mi mu demee ci géej gi ba junneeg ñetti téeméer rek ñaar fukk ak ñett loolu gànnaar la ko fekk muy fukki at diiru fukki at li mu bind ci diiru fukki at ak lu mu bind ginnaaw fukki at yooyu ba ni mu ñibbisee Tuubaa ñetti xaaj yooyu la ko def. am na foo xam ne ba mu bindee ñetti xaaj yi da caa teg ne xaaj bu njëkk ba nanguwuñu ko loolu la bind ca la ca teg waaye ginnaaw bi gisaat nañ fu mu bind ne léppam nangu nañ ko xabiltali min asasin lii bal sasi munabbihan fi zaaka ama la sasi lépp lu ma mas a bind rek yàlla nangul na ma ko ba ma tàmbalee bind ba fii ma toll. kon lam ne woon la ma soon bind waxoon ci jamono nanguwuñ ko woon ginnaaw bi nee na lépp nangu nañ ko kon loola daa mel ne lu ko teg ne joxewu ci ndigal waaye bi mu ne nangu nañ ko kon dégg nañ ci ne joxe nañ ci ndigal. mu ne li nga xam ne maa ngi ko bind nag ci fukki at yii nga xam ne mi ngi tàmbalee ci bi ma demee ci géej gi ba mat fukki at loolu dama koo bind mu yam ci sama diggante yàlla ak yonent bi. xasida yi wéetal yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jihaar ak tubaab yi dong yoonu keneen nekku ca bu ko kenn sotti bu ko kenn tasaare bu ko kenn jàng xanaa ay benn yoo xam ne gis nañ ne génne na ko joxe ci ndigal loolu kon diglewut kon ku ko bind di ko mool di ko jaay di ko tasaare kon koo xam ne yaa ngi mool ci xasida yi di ko tasaare amoo ci ndigal ndax moom ci bopp moo ko tere moo tax mu ne ba mu waxee wax ji woon daf ne walizalika satartuhu wa manaatu min naqlihi daal ne li ma bind nag ginnaaw li ko tàmbalee ci atum junneeg ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent ba ni ma demee aljanna tàbbee aljanna loolu moom yàlla ak yonent bi ak jullit yépp ñoo ko bokk loolu wax na ko ci mbindum wesar waaye am na foo xam ne way na ko fa wax ne min jay sosin min ya lillahi wa lirrasuli la ko jiitu min jay sosin ilaa daal dafa wax ne daal li ko tàmb ci jay sosin ba jag sosin daal déedéet li xat mi jag sosin waaw dana ñëwaat mi ngi ci xasida ak wa innahu la kitaabun aziz lahu maxfiratun karim foofu la nekk wata jaa wax ne daal li mu bind ci at fukki at yooyu yàlla ak yonent bi rek la ko jagleel boolewu ci mbooloom jullit mi daal di wax ne nag minniya lillaahi wa lir rasuli wa li sawi islaami wal qabooli min dak sasin ilaa duxul janna xatti bi la azan wa xeyri fitna li ko tàmbalee dak sasin dina ñetteema ñaar fukk ak ñeent ba ni ma tàbbee aljana li ma fi bind lépp yàlla ak yonent bi ak jullit yépp yàlla yonent bi laa ko jagleel waaye boole naa ci jullit yépp mën nañu ko jëfandikoo kon loolu la joxe ndigal ñu di ci jëfandikoo kon tam kiy bind ko mool war naa xool xaaj ba mu wax ne nañuy jël booba di ko tasaare ñuy bind ca booba di ko ca tasaare waaw kon loolu na nga ko ci bàyyi xel ok kon loolu mooy ndigal loolu kon na ko ci am
ñaar ndigal yépp ndigalul na bokk ci li sëñ bi digle ci ñu ko bind di ko tasaare waaye na am ndigalul ki fi nekkal sëriñ bi nu joxe ndigal ci ñu bind ko mool ko bu ñu demee ba di ko bind nag bind ma nañ ko fonk nañ ko wéral li ñu njëkk a war a def sax mooy nañ am lu wóor ci ne lii sëriñ bee ko bind lii ci mbindum sëriñ bi la bokk bari na lu ñuy fab di ko bind di ko mool di ci bindu sëriñ bi ne moo ko bind te fekk bind ko kon kiy bind di mool di askan mbind mi ci sëriñ bi war na ko wóor ne lii muy bind ci mbindum sëriñ bi la bokk mu def ci ay gëstu ba am ci lu ko leer naññi mu door koo askan ci sëriñ bi ñu bari gis nañu ay téere yu ñu askan ci sëriñ bi te fa xam nañ ñépp xam nañ ne defu ko waaw kon loolu na ko wóor ne lii ci mbindum sëriñ bi la bokk mu door koo jël bu ko wóor ne ca la bokk ba mu di ko jëlit tam wóor ko ne ca lam digle la bokk itam na mbind ma wér nañ ko bind mbind mu wér mu leer naññ wér cëng bu noppee nañ ko topp ba mu dëppoog na ko sëñ bi bindee woon bu ñu ko dee mool ñu door koo mool loolu itam ci teggin yi ñu war a sàmmanteel ci la bokk bu ñu ko dee mool itam ñaari xeeti mool am na li ñuy tuddee taban mahaliya ak taban dawliya mool boo xam waa réew mi rekk ko mën a jariñoo mooy suñ mbindum cosaan mii ñu xam nga xam ne moom ñu alxatul maghribi te waa Sénégal jël ko ñoom it ba def ko ci seen kiinub bopp def ci seen waaneeg bopp dugal ci seen waaneeg bopp ba mu doon seen mbindum bopp suñ mbindum réew mii mooy li ñu ci bindee topp ko ba mu wér ñu mool ko ci machine yi mool yi nga xam ne moo gën a yomb te gën a gaaw a bari nga xam ne xasida yi wecciku ci weccukaay yi ci ëpp ci mool yi woowu dañu ko mool loolu ak anam la man na caa mool ngir moolal ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak ñiy jàng ci mbind moomu waaye taban dawliya mooy mool boo xam ne àdduna jépp koy bokk àdduna jépp a koy bokk nga xam ne melokaan yi ñuy wax ne ab téere nii la war a mel dañ ko ca war a sàmmonteel ci fexe ba wéral askanu téere bi ngay bind nga wéral askan ki ci ku ko bind na wér ne moo ko bind nañ ci am firnde ju wóor nañ am firnde ju wóor it ci ne ni ñu ko toxale noonu la ko waxe woon nañ ko bind ci mbind mi nga xam ñépp a ko bokk mooy li ñuy wax alxattu sharqi yi nga xam ne képp ku jàng làkku arab ak koo mën a doon boo fawee mbind mi mën koo jàng mooy mbind mi àdduna yépp bokk réewu lislaam yépp bokk ñu jàng arab ñépp bokk ko mool bi àdduna yépp bokk kon ca mbind moomee dañ koy bind buñ ko ci bindee itam ñu sàmmonteeg li ñu wax ne ab téere na la war a mel ngir ñu jox ko dayoo ba ñuy jox téere ba mën koo teg ci kàggu ya ca yépp ci àdduna ñu sàmmonte ca yooyu yépp bam daje ca te loolu yëfe naa ne fi mu nekk nii lu yitteel la ndax daanaka kat xasida yi daanaka waa àdduna ci ñu baree bari jotaguñ ci ndax joxuñ leen ko ca nañ ko mën a jote ñoom dañuy bind suñ bind mii rek yor ko suñ bind ko ci tasaare waa nga xam ne boo génnee ci at fii boo fi génnee bu keneen koo taseel boo ko joxee du ko mën a jàng kon nag bind ko ci mbind mi àdduna jëpp bokk sàmmonte ci ak sàtt yi ñuy laaj ci kuy tasaare ak kuy moolub téere ba yépp daje ca ñu jaar fañ war a jaar ci ay taxqiq ak tasxiix ak yooyu yépp ba tasaare ko loolu itam lu yitteel la ndax loolu daa bokk ci liy xamle sëriñ bi daa bokk ci li tax ñu mën a jariñ ci am njàngaleem daa bokk ci liy yaatal aw yoonam loolu itam bokk na ci li ñu war a bàyyi xel kon daal pëccëxoo gi nga xam ne am na daal ci mbind mi ak mool bi loolu moom wax di yàlla jot na ñu taxaw ci ba am ci ab taxawaay boo xam daal mbir mi des na ko gën a nos ba mu gën a tege ci yoon ba njariñ li gën a mën a yaatu kon daal daa mel ni lii ay tomb la yoo xam ne bokkoon na ci li ñu jàppoon ne
mën nañ koo waxtaane ci suñ jotaay bii ngir laabirante ci soññante ci muy loo xam ne day tax rek li ñu namm ci dëgmal xasida yi ñu mën ko caa am mu nekk loo xam ne nag lu am solo la dëgmal gi mbooloo mépp dëgmal xasida yi di ko jàng ñii di ko bind ñii di ko mool ñii di ko tasaare am na solo lool waaye nag pëccëxoo bi daa bari te jéggi dayoo ñi ngi askan ci sëriñ bi lu mu bindul di ko waxal lu mu waxul di ko moomale lu mu jàppewut ak moomeelam di am na saa ñoo xam ne dañuy sos ay xasida yi dañuy sos ay xasida yoo xam ne dangay dajale ay bayit ci ay xasida yu bari yu bokkut ba defar ci sa xasida ak bopp koo xam ne yow yaa ko defar da ngay gis koo xam ne day jël saaru alam nashrah fab araf yi araf bu ne mu fexe ba am bayit bu tàmbalee ci araf booba di ko def ba saar yu mat sëkk araf bu ne ci saar yu mu fexe ba am caw bayit ak fu mu ko mën a jële boole bayit yoo xam ne bokkuñu sax ay baxru bokkuñu fu ñu jógee bokkuñu ay daaneel bokkuñu dara ñu fexe ba tappale yépp ba génne ci ak xasida goo xam ne ñoom ñoo koy génne muy gu wees cat goo xam suñ bind ko bindewu ko noona ñu tuddee ko xasida ak alam nashrah mbaa xasida ak falaqi mbaa xasida ak naasi mbaa xasida gu leen neex rek ñu tuddee ko te loola wax dëgg yàlla jalgati mënu ko féete kaw te loolu day bari lool am na ku ma sa jox xasida goo xam ne ñu ngi ko tuddee nasru minallaahi fatun qarib xam nga xasida googu moom bu ñu tuddee nasru minallaahi moom waaw képp koo xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe boo ko séenee rek da nga ko yàkkamliku da nga koy jël ba ma ko waa joxe ma xool ndekete xasida gi du sëñ bi bindal boppam nii ñu ko tegalee gaa yi dajale rek ay araf ba génn ci nasru minallaahi rek def ci seen xasida waaw am ñoo xam ne nii xasida gi sax sëñ bee koy def waaye ñoom ñoo koy wutal aw tur ñooy wutal xasida gi aw tur boo xam ne ñoom ñooy bind ca kaw ab onwaan boo xam ne dañ koy tuddee xasida gi yoo xam ne ñoom ci ñoom la jóge bàyyi sëñ bi tuddeewu ko noona loolu tam day am ñoo xam ne noonu la ñuy def xeetu jalgati boo xalaatu rek am na ñoo xam ne am nañ dëgëru critique di ko def ci xasida yi loolu nag damaa jàpp ne jot na ñu nos ko aw nosin woo xam ne day am ci loxo yu ñu koy teg yoo xam ne loxo bay féete kaw mooy loxo sëriñ bi moom waaye ñam cee liggéeyloo moo koy tànn liggéeyloo leen ca muy ñu war a mën a saytu booba liggéey te di ko sellal balaa lépp luy kii di jaar ci boobu bunt ba bu génnee ñu xam ne lii génne na ba jaar fa mu war a jaar ba mel na war a mel yaakaar na nos googu moom mu ngi cee ñàkk ndax ñi ngi askan ci sëriñ bi loo xam ne sax waxu ko far wax joo xam ne am na xaside goo xam ne ka ko bind tubaab yi lay tagg ca xaside ga di wax seenu baax ak njariñ li am ci réew mi ak yu mel noonu ñu fab ko dugal ko ci biir bindum sëriñ bi moo laale ko ca am gëstukat yoo xam ne dem nañ juqati ko bind ci ay téere wane sëriñ Tuubaa mii ñuy wax kat naan bañkat la woon nii la meloon naa la meloon daa mujjoon a soppi ko juboo naag tubaab yi ndax moo leen gis nga lii moo leen ko wax nangam ak nangam nga am te araam sako la dañ ko sosal am yoo xam ne ay nit ñu baax ko bind ñu bokk ci yoon bi sax di ay ñu baax waaye ñu fab ko dugal ko ci biir xasida yi wax ne sëriñ bee ko bind te bokkul ci mbindum sëriñ bi kon daal ay njaxas yu baree bari moom mi ngi ci mbind mi ak mool bi ak tasaare bi te jot na nag ñu taxaw ci ndax ñu yëngu ci àdduna sax di caaxaan ak fo seen caaxaan seen pooma dañu ko jàppe seenu moomeel ba ku ca laal dara da nga ko diggaale ak ñoom kon nag ki ne ci dëgg ne ci njariñ luy jariñ nit àdduna àllaaxira liggéey ci liggéey bu toll nii wax dëgg yàlla boobu liggéey dañu ko war a ñoŋal waru ñoo bàyyi kum neex rek nga dugg ca biir lu la neex nga def ko ca di ca jalgatee ka def loo xam ne rek sa bànneex la
kon yii daal bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci tomb yi. xam naa bu fekkee ne mën nañoo doyloo loolu tënk foofu kon daal loolu moom xëy na mooy li ñu jàppoon ne danañ ci wax bu fekkee am na ay ruq-ruqaan yu ñu bàyyi bu ci ay laaj dikkee mën naa am ñu gën caa dellu ay leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi xam naa bala ñoo ñëw tënk li nga doon wax rek ci li nga daaneele dafa mel ni ci biir junj nga ne am na ci xasida yi yoo xam ne sëriñ bi génnelewu ko jàngalewu ko te mën naa am du ñàkk am na ci yu siiw yu ñuy jàng yoo xam ne mën naa am li taxoon sëriñ bi daw ko jàngulu mën naa doon ngànnaayam wala mu doon arme wala dara te jàng gi ki koy jàng mën naa bañ a xam lan la koy jariñ wala lan la koy wàññi yooyu boo ñu ci indiloon tuuti rek loo ñu ci mën a labiré dana am solo. waaw loolu day bu ñu ko bëggee tënk rek dañuy wax ne sëriñ bi ci bopp ni ñu ko tënkee moom mooy xasida yi géej gi ba mu demee ci géej gi daal ba ni mu ñibbisee li mu bind lépp ci géej gi lépp ci loolu la bokk. tàmbalee ko ci asmaa ahli badri nga xam ne mi ngi ko tàmbalee bindee kokki yeggalee ko ndar asiru maal abraar yi ndar la ko tàmbalee yeggalee ko ci géej gi ak xase yu bari yoo xam ne ay li rabbin xafoorin ay rum naa shukur al dasi mboolem xase yi nga xam ne yépp leer na ne xase géej gi la rek xasida géej gi yépp ci loo foofu lay dugg. xasida géej gi rek am na ci yoo xam ne xëy na ginnaaw bi am na ci yum génneel boppam yeesalaat ko joxe ci ndigal lu ni Mawaahibu Naafi' ci xasida géej gi la bokk lu mel ni wala xadi karram naa ci la bokk lu mel ni Jaalibatul Maraaxibi ci la bokk waaye yooyu ginnaaw bi mel na ni taalifaat na ko joxewaat ko joxe ci ndigal ñu di ko jàng waaye xasida géej gi daal yépp yu ci dul benn yu mu génne joxe ci ndigal yeesalaat ko joxe ci ndigal yooyu yépp daa bokk ci li nga xam ne warut a génn. fi mu ne nag daa mel ni amatul kii maanaam am na yoo xam ne ci nekku sëriñ bi kenn musu ci teg bët ci nekku sëriñ bi am na diiwaan yoo xam ne ci nekku sëriñ bi bët musu ci tege moom rek moo ko daal ci loxoom di ko dencal boppam bët daawu ci tege fi ne diiwaan yooyee ñu koy tasaare di ko jàng fu ne ci waxtu wu ne te loolu bokkut ak li nga xam ne moom ñu ngi wax ne asmaa ahli badri am na kilifa gu mag ci njabootu sëñ bi koo xam ne da ko mas a yor di ko jàng sëriñ bi gis mu yor ko mu jël ko ci moom ne ko lii du xasida gone waaw kon xasiday géej gi daal yépp bu xasida gu xam ne ci xasiday géej gi la bokk rek bu dul goo xam ne génnewaat na ko yeesal ko joxe ci ndigal nañ jàpp ne loola ci ñu tere la bokk loolu nag bari na ndax diiru fukki at la di ko tàmbali ci atum junneeg ñetti téeméer fukk ak ñett ba ci junneeg ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett diggante boobu yépp fukki xasida yi mu fi bind yépp ci yi mu tere ku ko sotti di ko tasaare ci la bokk loolu kon daa aju ab liggéey buñ ci war a liggéey boo xam ne dañuy fexe ba xasida yi géej gi xasida yi bokk ci fukki at yooyu yépp ñu fexe ba dajale leen xàmmee leen bind leen def leen ci bind leen seeni tur ñu xam ne yii yépp ci xasida yi géej gi la bokk waaw ku ko bëgg a mool ba nga bëgg ko tasaare te bokkul ci benn yi mu génne war ginnaaw bi ñu jox ko ci ngànt waaw. jërëjëf sëriñ Afia Ahmad Niang ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne
doon nga ñu ko defal tom bi mu doon waxtaane mooy teggin yi nga xam ne wares na ko làmboo ci bu ñuy jëflante ak njàngum xasida wala bu ñuy jàng xasida rek ci fànn gu nekk mu tënkaloon ñu ko ci ñetti tomb bu njëkk bi mooy xamle na xasida ci boppam ak njariñ li nga xam ne am na ko ak wàccuwaay bi mu am fa sunu borom ak fi ko sëriñ bi tegoon ak daraja ji nga xam ne am na ko ak njariñ li nga xam ne amal na ko ki koy jàng njariñ li nga xam ne amal na ko ki koy jàng ba tudd na ci ay xasida yoo xam ne njariñ li muy jariñ nit ki daf koy jegeloon mu tëkkaat ko ci yeneen ñetti tomb bu njëkk bi mooy teggin yi nga xam ne nit ki war na koo am ci bu fekkee ne am na xasida moom gi mu ko moom war naa tax mu am teggin yim làmbool ci nan lay jëflante xasida googu nan la koy sàmme nan la koy wormaale ñaareel bi mooy teggin yi nit ki war a làmbool ci bu koy jàng jàpp naa ne nag loolu gën na cee yaatal bu baax a baax a baax ci ki koy jàng li ci njëkk te mu wax ko te jàngkat bi mat koo bàyyi xel moo xam ki koy durus wala ki koy yëkkati mooy na njëkk xam diine na jàng diine loolu dafa am solo ci nit ki lenn lu nekk bala caa xër wala mu war caa def ko aw sasam war naa xam la ca diine wax ak teggin yam ca war a làmboo kon jàng diine daal ba xam ko doog a xër ci xasida yi am na solo lool ci ki nga xam ne ab jàngkat xasida la war a doon nee na tamit war naa doon loo xam ne war ngaa xam yow miy jàng war ngaa neex baat war ngaa xam maxaarijul huruf ndax kiy dégg arab su la déggee nga wax baat boo xam ne bokkut ak ni nga ko war a waxe moom du xam li mu firi waaye moytu ci ak yàq ndax mën ngaa yàq soppi maanaam mi taxoon sëriñ bi jóg leeral na ko léegi ci bayit woowu mu leeral ci loo xam ne sëriñ bi daf doon wax lu muy téye yow nga wax ne lu ñuy sànni la xam nga loolu wuute na ak ni ko sëriñ bi bëgg ni ki doon tamit jàngkatu xasida bi wërta def njàngum xasida muy métier loolu moom lu mat a soññee la ndax am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne dañuy bàyyi seen métier def njàngum xasida métier loolu bokkul ci teggin yi da ngaa war a am sa liggéey booy def boole ko njàngum xasida nee na tamit waroo jël njàngum xasida def ko jagleel ko muy sa jaamu yàlla da ngaa war a doon rawatina nga bàyyi nga woyefal yenn jaamu yàlla yi lu mel ne julli wala jàng alquran wala naafila yi la war sa digg ak sa borom wala rawatina yi farata ci yow day gis ñoo xam ne suñ dee jàng xasida ba farata dab leen dañuy jàpp ne dagg loola warut ci ñoom wala sax bu ñuy julli ñu continuer di jàng loolu jàpp naa ne bokkut ak li sëriñ bi digle ci teggin yi nga xam ne war na ci taalibe bi suy jàng xasida kon ab jàngkatu xasida war naa bàyyi xel ne dafa war a gën a fonk jaamu yàlla bokk na ci teggin yi war niki noonu tamit bu mu doon loo xam ne daf koy def loo xam ne daf ciy puukarewu wala mu di ci darajawoo wala mu doon loo xam ne daf koy wayaane wala mu doon loo xam ne day doon loo xam ne daal mbir la moo xam ne ciy pexe rek la ko teg njàng moo xam ne ciy pexe la ko teg loolu tamit bokkul ci teggin yi nga xam ne war na ci kuy jàng xasida loolu gën na cee yaatal bu baax a baax ñetteelu tomb bi te taxaw ci bu baax a baax mooy teggin yi nit ki war a làmboo ci su fekkee ne dangaa taamu ne dama bëgg a doon bindkatu xasida wala ma di ko móol di ko tisaare loolu jàpp naa ne jafe-jafe yi ci am yépp leeral na ko te nit ki war na koo moytu te responsabilité bu toll noonu ab taalibe waru koo gàddu ci di bind di ko toftale noo xam ne bokkut ak ni ko sëriñ bi toftalee wala nga di ko wutal ay tur yoo xam ne bokkut ak ni ko sëriñ bi tudde waaye wala nga di ko móol di ko génne te amoo ci ndigal kon jaadu na bala nga bind wala nga móol nga am ndigalul sëriñ bi mooy yi sëñ bi digle ne warees na koo génne
am na yum digle ne warees na koo génne am na yum digle ne warees na koo jàng kon nga fexe ba xam yooye am na yum digle ne warees na koo móol wala nga dem ci ki ko fi nekkal wala ñi nga xam ne jox na leen digal ci ñiy topp xasida yi di ko wéral di ko móol jàpp naa am na benn kuréel bu ñu taxawaloon jamono yole jaadu na nga jege leen ngir ñu xam yan xasida la ñu war a génne ak yan xasida la ñu war a móol teggin yi nga xam ne nit ki war na koo làmboo tamit ci xasida yi muy war a jàng yi nga xam ne daf koy jariñ ak yi nga xam ne borom da koo dencul woon yooyu tamit dana doon yoo xam ne jàng ko mën na am mu fekk sëriñ bi ba mu koy wax mën na am jàng gi du gën kon yooyu mat naa xam waaye léegi dafa mel ne ñu bari dañuy jàpp ne daal xasida guñ gis rek warees na koo jàng guñ gis warees na koo bind guñ gis warees na koo génne te loolu bokkut ak teggin yi nga xam ne warees na koo làmboo kon yow mi doon déglu waxtaan wi daal jàpp naa ne soo demee topp ko ci li weesu dana la amal njariñ lool muy waxtaan wu am njariñ bu fees dell woo xam ne taalibe bu nekk wala murit bu nekk war na koo bàyyi xel rawatina gone yi nga xam ne dëkkmal nañ ci njàngu xasida te dañ koo bëgg rek ngir yàlla te gëstuwuñ nan lañ ci war a sóoboo ak nan lañ ci war a nekk kon loolu bokk na ci li sabab waxtaan wi muy lu am solo kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom mu defal la tawféex ak wér ko defal barakat Xaadimu Rasuul waa kon ñu delloo la kàddu gi sëriñ bi bismillah waaw léegi ci fi sëriñ bi doon séddale xasida yi mbind mi te ma ko doon teewlu mu xaw a jafe tuuti mooy dafa wax ne lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jagsasi minni lillahi wa li rasuli wa li sawi lislaami wal qabuli min daksasin ila duxuli janna xati bila azan wa xayri fitna lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jagsasi maanaam li nga xam bind naa ko tàmbale ci jaysasin ba ci njeexteel jaksasin yàlla rekk akub yonentam laa ko jagleel ku dul ñoom ñaar bokkoo ci xooleen baax ni mu taqdime lillahi ma katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jagsasi li ma bind tàmbale ko jaysas ba jagsas yàlla rekk laa ko jagleel akub yonentam daal na nag minniya lillahi wa li rasuli wa li sawi islam wal qabuli min daksasin ila duxul janna xati bi la asan wa xayri fitna li nga xam ne nag bind naa ko tàmbalee ko ci daksasin junneeg ñetti téeméer ñaar fukk ak ñeent ba ni ma tàbbee aljanna loolu moom yàlla ak yonent bi ak mboolem jullit mépp laa ko jëmalee kon lii leer na ci ne di ko tàmbalee ci daksasin ba ni mu jibisee Tuuba loolu ci la joxe ndigal ñu di ko bind ak a jàng ak a tasaare waaw la nga xam ne moom la bind ci fukki at ya moom nee na yàlla ak yonent bi rekk la ko jagleel boolewu ci keneen ndax da caa fiir bëggul ku ca teg bët da caa fiir ba noppi itam bari na maanaam am na ci loo xam ne xasida jihaar la yoo xam ne laal ko mun naa jur fitna du mag a mag wax na ni am na ku ma sa ñëw ci kër gu mag ci njaareem murid dañu daan def léeg-léeg bu si mu nekkee ci biir bu ñu bëggee yëglu dañuy yëkkati xasida am koo xam ne daa yëkkati xasida goo xam ne bokkul ci ya sëriñ bi digle sëriñ bi daal génn ci sas ne ko tegal ci suuf li nga yëkkati tegal mu daal noppi mu ne ko ni nga def xam nga lu moo ne mi ngi mel ne mag mu sox kënoom ba tiir rek des ca ndaw jóg tëb dal ca kaw di bayan kënu ga bu tàkkee rek musiba waaw léegi xam nga ay ngànnaay maanaam boroom kër bu ngànnaay denc ko ngir di ko aare waa kër ga bu kenn ku jógee ci biir waa kër ba kenn ku bokk ci njaboot bi daal ne ngànnaay li sama ngànnaayul baaya léegi man sañ naa ko jëfandikoo daal di fab di tiire ci biir kër gi yaakaar naa ne du ngànnaay la waa kër gi taxuñu woon mu wut ko aar leen taxoon waaye bu ko fekkee tiire ko ci biir kër gi itam day lor waa kër gi te fekk noonu lañ bëggoon mu lor ko waaye bëgguñu woon mu lor waa kër gi kon am na njàngi xasida yoo xam ne jàng ko day jur fitna day indi ay musiba ak i balaa ak i fitna ak i jafe-jafe ci barab bañ koy jàngee ndax sëriñ bi ba mu koy def boobu daa nekkoon ci biir
ay noonam di mbind moo xam ne da cay jihaar ak ñoom mbind ma di leen faagaagal di leen wulli di leen nooyal di leen not xam nga am na fu muy waxee ne jaahadtu bil xatti jaahadtu sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi bil xatti jaahadtu aduwallahi ansata awaam bi zikrillahi min aami jaysasin li aami jaksasi wa qabil jamia aama haksasi law annani lam atruki alkitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu li ilaahi algaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi fal aana qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillaahi waahibil ilaah nee na jihaar na maag noonu yàlla yi fukki at ci mbind nekk naa fukki at yoo xam ne damay bind moo xam ne dama ci jihaar ak noonu yàlla yi fukki at yi mooy li tàmbalee ak junne ñett téeméer fukk ak ñett ba junne ñett téeméer ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak ñett yàlla nangul na ma ko nag xamal ma ko ci atum junne ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom mu ne mbind moo ma doon def jihaar ak noonu yi àgg naa ci not leen foo xam ne bu ma bàyyi wutoon mbind moom di wéy di ko bind yéefar yi ma noonu yépp mbas dana wàcc ci àdduna rey leen ñoom ñépp ba benn yéefar bu ma noonu dootu des ci kaw suuf ngir bañ loolu am nag moo tax xeeti mbind yee ma mujj ko bàyyi ngir jéggal leen bañ yàlla rey leen waaw dama bëgg ñu nooy rek ba li ma gàllankoor waaye faat seen bëkkal moom jubluwuma ko te bu ma wéyoon di bind xasida yooyu rek danañ àgg ci ñoom ñëppay mbas yàlla dana wàcce mbas mu faat mboolem ay noonam mu ne kon léegi nag moo tax ma wëlbatiku nag di bind moo xam ne dama ci yeesal diine di ci jariñ mboolem jullit ñi loolu lu ñu bëggoon a barakallah jërëjëf kon ndaw luy jàng xasida wala mag mi mat naa bàyyi xel lii sëriñ bi daaneele ci dénkaane yi sëriñ bi joxe ci diggante boobu kon mbokk yi suba ñi ngi war a waxtaanee xiimatul waxti fi xayaatil insaan dayo bi nga xam ne waxtu am na ko ci dundug nit ki sëriñ Fall Bousso Assane moo koy def incha allah képp ku bëgg a am laaj booy jàllale mën nga koo jaarale ci 78 686 28 28 ñi ngi sant mbokk yi ñu doon topp ci MKTV wala GMT ak ñi doon lëkkaloo ak ñoom ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh